أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokk jullit ni ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di balu àq di leen bal àq ñu ngi leen di ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñu ngi ñaan borom bi bale di sunu borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu boole baal seen mbokk góor a sàmb desi nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci tafsirul quran mi ñu miin a ànde ci biir weeru koor gi mbokk yi tey mooy nekk sunu fukkeelu daje ak ñeent ba léegi ñu ngi ci suuratul mu'minin ñi ngi taxawoon ci juróom-ñaar fukkeelu aaya kon tey ñu ngi doore ci juróom-ñaar fukkeelu aaya ak benn yàlla nee na gannaaw a'uudu billahi min ashaitaan rajim nee na wala tabaa bu toppoon alxaqu wala tabaa bu toppoon alxaqu dëgg gii di alquran ahwaahum seen caaxaan ya ñoom yéefar yi nee na bu nekkoon yéefar yi nga xam ne dañoo ñëw lu yéen saa salaam woote rek ñu opposé ko ca loola bu doon bi alquran ñëwee dafa farag ñoom kon dafa farag yéefar ya ca la ñuy def la fasada ci samaawaat kon de asamaan si yëpp yàqu waaye wal ardoog suuf seet den kon asamaan ak suuf yàqu de waaye wa man fiihinna ak li nekk ci biir ga muy li nekk ci biir asamaan ak biir suuf kon mooy adduna kon adduna yàqu saa salaam ni mu sonne ci wooteem yéefar yi niñ ko wan opposé ko yàlla nee na bu alxuraan ñëwoon di farag yéefar yi kon adduna yàqu borom bi ni bal bàyyil wax jooju ataynaahum dikke nañ leen maanaam indil nañ leen bi zikrihim ci seenu zikar maanaam luñ war a jaare man ca waaroote muy alquran waaye fahum ñoom de mu'ridun way dëddu lañ an zikrihim ci seen waarukaay googa mooy alquran yëfar yéen saa salaam di woote ñu tëwuy si lu ne ñu def ko fu ne ñu jaar fa ak moom jafee dugal lool ci diine ji ñoom yëfar yi waaw lu yéen saa salaam wax ñu xëpp ca suuf yàlla ni xanaa lii dara da cee làqu loolu la nan am tasaluhum moo xanaa boog da nga leen a laaj xarjan impôt waaw galak baat bi olof bi mooy galak mooy impôt yàlla ni yéen saa salaam xanaa yow diine ji nga leen di dugal da nga daa am loo leen ciy laaj moo tax ak dugg jafe leen waaw moo tax dugal nit ci kuréel bu amee ab laaj rek ñaare mooy gën a dafay gën a yeex que kuréel goo xam ne ñëw rek bokk ca la xëy na njariñ man caa nekk moo tax nit ñi lu ñuy jariñoo ñaare mbooloo ma ñuy jariñoo la ñuy gën a sawar waaye bu ñu xamee ni mbooloo mi dañ ci dugg ba pare di génnee di ca def ñaare dañ koy xaw a taayal moo tax borom bi jalla jalaalu azza kamaalu nee na yéen saa salaam xanaa boog ñii daa am loo leen di laaj ci dugg gi ci diine waaw wax dëgg yàlla dugg ci diine laajuñ ci kenn leen yàlla ni fa xaraaju rabbika galagug sa borom maanaam la ci yàllay fay ëllëg loolu xayrun loolu moo gën wa huwa te yàlla xayru raziqin moo dàq wërsëgale moo gën a mën a joxe waaw yàlla gën a mën a joxe moo dàq wërsëgal ñëpp kon jarul yoonam ñi ciy laaj kenn dara pour dugal ko ci way naka ne naka yow nag maanaam kon lii la ñuy wax istifhamul munkir maanaam yàlla li muy laaj yonent sallam du ab laajum ñàkk xam nga nit ki dafay téye doomam ni ko yow xanaa du ma sa baay loolu du ab laaj xam nga ni kii sa doom la nga ni ko wax xanaa du ma sa baay waaw wala yónni nit mu dem nga yow xanaa yónniwu ma la baat yooyu loolu du ab laaj waaw du ab laaj mi ngi noonu moo tax yàlla ni yonent sallam wa innaka te naka yow la tad'uhum yaa ngi leen di woo nag ila siratin mustaqim jëme leen ci yoon wu jub wani coow muy yoonu siratu mustaqim waaw yàlla yàlla teg ca ni ma gannaaw bi mu ne yonent sallam yaa yow xam naa ni yaa ngi leen di woo ci siratul mustaqim mu ni wa inna alladina
maanaam ba yonent saa salaam mu wootee dafa am ñu wuyu am ñu wuyuwul mu ne wan alladina naka ñi nga xam ne nag laa yuminuun ñoom gëmuñu bil axirati ci dikku bis penc yawmal qiyaam alaxira gëmuñu ko ñooñu de la naakibuuna way jattu lañu ala siraat aw ani siraat walif yoon wa la naakibuun ani siraat ñoom de jattu nañ walif yoon wa mooy yoon wañ war a jaar jaaruñu ca waaw am na ñu naan jattu nañ ci siraat maanaam ëllëg bu ñuy jéggi siraat dañuy rot waaye boo demee borom jalaale def ni rek yoon wañ war a jaar jaaruñu ca waaw yoon wañ war a tegewuñ ca moo tax mu ne jattu nañu ci siraat ci yoon wañ war a jaar borom bi jalla jalaaluhu adda kamaaluhu dañu wax ne sababu nuzul aaya ji nag madina la wàcc aaya ji dañu nekk madina di son lool xiif waaw xiif ñu am fa xiif ne ci xiif bu metti bekkoor ñu dem xare am ñu jota rey xiif bi sonal xale yi ba am ñu ci jota loru wax nañ ni Abu Sufyaan moo ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko waxal mag ñaa ngi faatu ca xare ba xale yi xiif baa ngi leen di faat waaye waxal ak kii waay waxal ak yàlla ni walaw rahimnaahum walaw rahimnaahum bu ma leen yërëmoon wa kashafna ma daa di wuññi ma bihim li nekk ci ñoom min durrin ci lor yàlla nee na bu ma defaroon lépp mu normal kon la jiw dañuy continuer dañuy wéy mooy continuer fi tughyanihim ci seen mbewte ga ya'mahuna di ca deng nee na yàlla ni su ma leen defaroon lépp rayuma kenn seen lépp di baax kon nañ ma war a jaamoo duñ ma ko jaamoo ci waaw yàlla nee na bu seen lépp baaxoon ma defal leen lépp duñu xam ni danañ ma cof waaye nag su ma leen tegee ay metit teg leenub xiif teg leenub nattu jël ñenn ci ñoom bu boobaa danañ xam ni yàlla rek mooy yàlla waaw yàlla nag ni waaye nii laa def defuma noonu nii laa def wala xad axadnaahum jàpp naa leen bil azaabi ci mbugal branché naa leen am mbugal lii nag yéefar yi moom ko ñu ne yéefar yi de ak lu leen yàlla mën a teg ñoom famastakaanu li rabbihim ñoom de torox lu ñu seen borom ñoom yàlla teg leenum nat toog mu teggi ko yam ñoom ñanga ca lañ nekk rek te mooy weddi ga wa maa yatadarraun te mokk luwuñ ci kanam seen borom contraire jullit ña ñoom ku ci yàlla teg nattu keroog nag sa xel di gën a daj yàlla waaw mu ni nag xataa isaa fataxnaa ba bu ñu ubbee alayhim waral leen baaban buntu boo xam ne waaw saa azaabin buntu la buy boroomu mbugal waaw boroom xam-xam yi nee nañ baaban saa azaab mooy xare badar waaw xare badar ba tey moo tax badar alxuraan tudd na ko lu baree bari bañ da koy tudd lu bari te du jaar ca tur wa ñu ne buntu boo xam ne mooy buntu mbugal mooy xare badar yàlla nee na bañ nañoo bañ nag ba ma ubbi buntu mbugal ba mooy xare badar keroog mbugal nañ leen waaw mbugal nañ leen keroog mi ngi noonu dafa mel ni toll nañ ca muy fukkeelu fan ak juróom-ñaar ci weeru koor waaw fukkeelu fan la ak juróom-ñaar xaw ma démb la nag xaw ma tey waaye fukkeelu fan la daal ak juróom-ñaar fukkeelu fan la ak juróom-ñaar am na ñu jëkkoon a woor démb moo nekkoon seen xare Badar démb moo doon seen fukki fan ak juróom-ñaar ñi mujj a woor tey jii lañ jàpp ni moom mooy xare Badar mi ngi noonu moo tax xataa isaa fatahnaa alayhim baaban daa adaabin shadid ba yàlla nee na ñu ma indi leen nag xare Badar muy buntu mbugal shadidin bu tar idaahum fiihi mu ni idaahum nga xam ne ñoom fii ci bis boobu rek mublisuun way naagu lañu ci yërmande yàlla
yaa xale mbugal ma neex na ba mu ñëwee ci seen kaw naagu nañ ci ni ñoom daal yàlla desee du yàlla yërëmu leen maanaam yàlla tegatu leen maanaam tegatul ak yërmande ci ñoom ndax lañu dund ci bisu keroog waaw dund metit ba jàpp ni yàlla dootul wàccee ci sa kaw ak nooflaay waaw yàlla nag di xamle boppam ba léegi mu ni wa huwa moom borom bi alladi mooy ki nga xam ne anshaakum moo leen sos maanaam moo leen sosal anshaa lakum moo leen sosal asamaa dégg yàlla moo leen sosal dégg waaw dégg de xam naa bu doon lu ñuy jënd comme ni ñuy jëndee connexion nii ni ñuy jëndee connexion bu ñu ko doon jëndee ak dégg kon lu waay am ci jëndub dégg lay yam waaw ndax da ngay gis nit ñi wax nga bëgg a xam li ñuy wax faaw da nga dem jëndi pour xam lii ñuy wax waaw bu fekkoon tey boo bu sa dégg jeexee rek da ngay war a jëndaat pour mën a dégg kon dana bari loo liggéey boo moytu ci dégg googu lay yam wal absaar ak gis nag moom gis waaw moom itam waaw lu nekk xew nga bëgg koo gis yàlla nee na maa leen sàkkal gis de te fayu leen ma ci dara wala afidata xol buy xalaat xol ànd ak xel muy xalaat waaye yii ku ko xalaatoon maanaam waxuma waaye yii fi suñu borom tudd ci diggante bii benn ci waaw muy dégg ak gis ak xel muy xalaat xol buy jàpp xel muy xalaat yii benn boo ci xalaat rek war na laa delloo ci sa borom yàlla jalaalu adda kamaalu mun na qalilan ak néew ma tashkuruun ñuy xalaat bay sant ci lool néew nañu xalaat lii ba jaare ci sant yàlla yàlla ne waxoo moom yàlla alladi mooy ki nga xam ne dara akum fil ard moo leen bind ci suuf yàlla moo ñu bind ci kaw suuf te wa tuhsharuuna ilayhi dana leen fang dana leen jiital ëllëg jëme leen ci moom waaw ëllëg ñëpp ci yàlla lañ jëm allahu akbar waaw ñëpp ci yàlla lañ jëm amul fu ma nit mën a jàdd waaw amul fu nit mën a jàdd ba rëcce fa ñëpp ci yàlla la ñuy dell waxoo moom yàlla allazi mooy ki nga xam ne yuhyi yàlla mooy dundal waaw yàlla mooy dundal waaw yàlla mooy dundal maanaam ba lam waxoon ci gannaaw nit ba mu commencé ci toqant man niyu dem ci lumbu deret dem ci suux ga sangu yax yàlla nee na man maa ca ëf ruux man maa ca ëf ruux wa huwa alladi yuhyi waaye wa yumiitu bu demee ba war a faatoon maa koy rey yàlla wala ixtilaafu layli wan nahaar yàlla nee na wuute guddeeg bëccëg it maa ko def de waaw wuute guddi ak bëccëg wuute guddi ak bëccëg mi ngi noonu bëccëg dafay leer guddi mu lëndëm yàlla nee na afala taaqiluun mu ndax du ngeen xelu waaw afala taaqiluun ndax du ngeen am xel waaye yii yëpp wax nañ ko yéefar yi bal yàlla ni bàyyil wax yo xaalu dañoo wax misla ma qaala al awwaluun comme ñu njëkk ña lañ waxoon bu ñu leen indilee lay alquran yépp teg rek ñu am lu ñu wax qaalu dañ naan waaw ñun a ida mitna ndax ñun bu ñu faatoo buñ ñu reyee wa kunna turaban ñu dem ba nekk suuf lekk suñu lépp wa idaaman ak yax mu des fa ay yax waaw moo tax nit lu mu yàgg-yàgg boo sulee ñaare fañ ko defoon rek nga mën faa fekk ay yax waaw bu doon suuf dana lekk lépp ñaare ida mitna wa kunna turaban dafay doy sëkk waaye ida mitna wa kunna turaban wa idaaman ñu dem ba nekk suuf nekk ay yax a inna la mabuuthun ndax danañ ñu dekkal lii de la yéen saa salaam wax na ba daane lii la ko yéefar yi laaj waaw ñun bu ñu faatoo ñu gas ba mu xóot suul ñu def nekk suuf nekk yax ëllëg ak si biir loolu yàlla dina ko mën a dajale waat composé ko bañ déedéet laqad wa'idna nahnu wa abauna waaw mu ne laqad lii ñu ñuy wax nii daal ay yéefar yi laqad wa'idna nee na digoon nañ ñu nahnu ñun lii ni woon ne danañ dekki
wa abauna ak sunu baay ya waaw moo tax ma ne laqad wa'inna digoon nañ ñu nax nun laa wax wa abauna si naalin ngom borom naxnu ñun wa abauna ak sunuy baay neen sunu maam ya maamaat ya lii dong lañ leen daan wax waaw digoon nañ leen haada lii naan danañ ñu dekkal min qablu ca njëkk waaw lii wax nañ ko ba tàyyi kon daal lii in haada déet lii daal illa asatirul awwalin lu dul muy sosi mag ñu njëkk ña ni lii daal gaayee ko fi wax rek bàyyi ko fi waaye ëllëg yàlla du ñu dekkal tey buñ ci dekkal nga xam yàlla dana dekkal wala dekkal mbokk yi ñu ngi ci suuratul mu'minin ba léegi ci juróom-ñetti fukkeelu aaya ak ñett foofu lañu yëkkatee jotaay bi yàlla na borom bi jalla jalaaluhu wa kamaaluhu defal ñu dégg ak topp lépp lu ci leer jàpp ndoog yàlla mbaa xam la lu ci lëndëm gàtt xam-xam la ñàkk fasaha ñàkk mat ak doomu aadama waaye leer lañ ci jublu waaye lu ci maanaam ci yooyu ñun moom in uridu illa al islam astata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh a'udhu billahi minash shaytanir rajim mbokk yi ñoo ngi noonu ci tafsir bi ñu ngi ci suratul mu'minin ci juróom-ñaar fukkeelu aaya ak benn yàlla nee na wala ittabaa bu toppoon alxaqu alquran ji ahwaahum seen caaxaan yi ñoom yëfari kon la fasadati dafay yàqu asamawaatu asamaan si wala ardoog suuf si wa man fiihinna ak li nekk ci biir asamaan si ak biir suuf si bal borom bi ni bàyyil wax jooju ataynaahum nee na dikke naa leen maanaam indi naa leen bi zikrihim ci lu ñu mën a waaroo muy alquran waaye fahum ñoom de mooridun way dëddu lañ way dummóoyu lañ an zikrihim ci seen waarukaay googu di alquran yàlla ni yoon sa salam mooy yeex gee wuy si lu ko waral am tasaluhum moo ndax da nga leen a laaj xarajan galak impo yàlla nee na fa xaraaju rabbika galagu sa borom xayrun moo gën waxoote moom sa borom xayru raziqin moo dàq wërsëgale wa innaka naka yow nag xam naa ne la tad'uhum yaa ngi leen di woo ila siratin mustaqimin jëme leen ci yoonu wu jub xocc wa muy yoonu yàlla wa inna alladina naka gaañ nga xam ne nag laa yuminuuna gëmuñu moom bil axirati ci bés penc ñooñu de la naa ki woona way jattu lañ ani sirati walif yoon wañ war a jaaruñ ci yoon wu baax yàlla nee na walaw rahimnaahum su ma leen yërëmoon wa kashafnaa ma wuññi ma muri ma bihim li nekk ci ñoom min durrin ci lor kon delal la jiw danañu continuer fi toxyaanihim ca seen mbewte ga yamahuna di ca dengi yàlla nee na wala xada axasnaahum waaye jàppe naa leen bil azaabi ci mbugal ba tax na fa mastakaanu ñoom de toroxluwuñ li rabbihim ñeel seen borom ñoom yéefar ya wa ma yatadarraun te mokk-mokkluwuñ seen kanam borom yàlla ni ña ngay weddi de di bañ xataa fataxnaa ba ñu ubbi alayhim waral leen alim ci ñoom baaban ab buntu boo xam ne saa azaabin buntu bi borom mbugal la shadidun mu tar isaahum nee na ci ñoom fii isaahum nga xam ne ci ñoom fii ci bis booba mublisuun way naagu lañ ca ci yërmande yàlla muy bisu badar waxu moom yàlla allazi mooy ki nga xam ne anshaa lakum moo leen sosal asamaa dégg wala absaara gis wala afidata xol qalilan waaye ak a néew maa tashkuruun ña mën a xalaat basante ca yàlla waxu moom yàlla allazi mooy ki nga xam ne daraakum moo leen bind fil ardi ci suuf si wa tuxsaruuna te dañ leen fang dañ leen jiital ilayhi jëme ci moom waxu moom yàlla allazi mooy ki nga xam ne yuhyi mooy dundal de wa yumiitu mooy rey wa lahu ñeel na yàlla ixtilaafu layli wute bëccëg bi wa nahaari wute guddi gi wa nahaari ak bëccëg bi bëccëg ak guddi yàlla def ñu wute afala taqiluun mu ndax da ngeen dul xelu bal bàyyil wax jooju yàlla nee na ban saatam waxee li mu war a wax lépp xaalu nee nañ ñoom dañoo wax ñoom yëfar yi mislama qaala al awwaluun comme ñu njëkk ña lañ daan wax rek xaalu dañu naan a ida mitna mu ndax bu ñu faatoo wa kunna ñu nekk turaban di suuf wa idaman ak yax a inna la mabuusun ndax ñun danañ ñu dekkal yàlla nee na laxad wa'idna ñoom wax nañu ni laxad wa'idna dig nañ ñu nahnu ñun waa bauna ak sunu bàyyi haada lii de mooy danañu dekkal ëllëg yàgg nañ ñu koo wax
nee na loolu wax nañ ñu ko min qablu bu yàgg ca njëkk in haada ñu ni lii daal nekkul ila asatirul awwalin lu dul sosi mag ñu njëkk ña mbokk yi ñu ngi ci suuratul muminin ci juróom ñett fukkeelu aaya ak ñett yàlla na borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu defal ñu dégg ak topp asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh